Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro di ngeen di bës fii ñu bind s'abonner ba pare mbokk yi xol bu naqari njàqare ak stress tawat la joo xam ne yaatu na lool rawatina sax ci jamono ji nu toll ba ñu koy tuddee maradul asr wala daaul asr feebarug jamono lu ci bari nag ma ngay sosoo ci jaam bi relation bi war a dox digganteem ak boroomam ñàkk bu mu koy ñàkk a sóoru di ko bàyyi xel di topp ay ndigalam ak moytu ay tereem sax ci siraatal mustaqim di ko jaamu ak it ñàkk sàmmoonteeg teggin ak àq yi war ci diggante jaam bi ak ay moroomi jaamam loola bu ko nit ki faaliwul ñaar yooyu mën naa àgg ci di jëf baa yu koy dal yoo xam ne dana ko jural xol bu naqari xol bu xat-xat te bu dalee nit ki mën na ko yóbbu ci daanaka dootul bokk ci nit ñi day mujj di beru ak boppam day mujj ñàkk yaakaar ci dund gi mujj dootul am concentration dootul mën a sëgg ci dara man ko sottal day beru nit ñi ak di leen wan ginnaaw te loolu ñi mu dal ñaare lu ci bari mën naa feeñ ci ñoom ci ay comportement yoo xam ne nite wut moo xam ci wax la wala ci jëf ñu baree bare bu ñuy wax wala ñuy jëf naqar wi nekk seen xol ñu di ko dund loolu muy feeñ ci biti ba tax saa bu ñu waxee baa ñu jëf ñu baree bari danañ ca loroo ñoom jëm bopp yi danañ ca loroo yii sabab nag xol bu naqari boobi ak xol bu xat boobi bari na lool bokk na ca sàggan ci diine saa boo xamee ne jaam bi sàggan na ci diineem teguwul ci as-siraatal mustaqim seytaane muy mujj nekk ka koy womat di ko xuusloo ci géejug mbon yi ak mooy yàlla yi nga xam ne lu jiitu muy def genn mooy yàlla woy yóbbee xol bu naqari ku libre la woon ku féex la woon waaye bi mu sàgganee ci diineem seytaane nax war ko ba tàbbal ko ci géejug mbon yi te la mujj nag jële ca xol bu naqari boo xam ne mën na koo topp ba keroog muy faatu lu ci mel ni njaaloo gannaaw bi ko nit ki defee mën naa dëkkee xol bu naqari ba keroog muy faatu lu ci mel ni sàcc lu ci mel ni ger wala naxante ci biir njaay ak jënd nit ki jamono yi mu koy def ci xolam du yëg neex it du yëg ak féex donte mën na jaa amee ci kaw poñetum àdduna ak it jëfandikoo yi màndal ak yi dorege yooyu ki koy def toujours ci xol bu naqari ak xol bu xat lay dëkk ndax ne daa wan ginnaaw njub daa wan ginnaaw as-siraatal mustaqim saytaane wommat ko te loolu ko mu dal faawu ci njàqare ngay dëkk moo tax borom bi waxoon ne ku yàlla bëgg a gindi teg la ci siraatal mustaqim la muy njëkk a def mooy yaatal sa xol ba nga mën a dékku lislaam man di ko pratiquer fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lil islaam ku mu bëgg ci yow safaan ba it ñàkk laa defal tawfiqi tegu ci njub sab xol lay xatal ba du ko mën a dékku wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan xarijan ka annama yas'adu fi sama na yëg ci asamaan jafe noonu la ko jafe diineem bi jafe bokk na ci ya koy waral wan ginnaaw alquran te mooy yàlla yooyu saa bu amee faaw nit ki dana dëddu wan ginnaaw alquranul karim te wan ginnaaw alquran daa bokk ci li xatal ak dundu di naqaril ab xol di xatal ab xol borom bi nee na wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama qala rabbi lima xashartani ama waqad kuntu basira qala kadalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadalika alyawma tunsa ku wan ginnaaw alquran dund gu xat gu naqari ngay dund te bu ëllëgee yawma alqiyama ngumba ngay dekkiwaale laaj sa borom ana lu tax ma doon gis ci àdduna tey ma gumba mu ne la dama laa joxoon alquran nga fàtte ko tey jii ñu fàtte la yal nañ ci yàlla musal kon ñàkk sàmmonteeg alquran taxaw moom di ko jàng di ko jëfe day tax a dund ko xat dund gu naqare bokk na ci yi waral xol bu naqari dund gu naqari njàqare
ñàkk gërëm ak ñàkk nangu dogalub yàlla. nit ki saa boo xamee ni li yàllay dogal ci moom nanguwu ko faw ci njàqare lay dëkk, faw ci aw tiis lay dëkk, ndax mën naa àgg ci togg boppam loo xam ne mënu ko attanu ko ngir bëgg àgg fu mu bëgg àgg wala am lu mu bëgg am. fàtte la yàlla waxoon ne ku ci nekk li ma dogal ne loola ngay am rek loola ngay am, kenn du am lu yàlla bindalutoon. qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala allahi falyatawakkalil mu'minun. te kii def loolu àgg ci lu mu ko laaj donte lu yàlla gërëmul la mu mën koo def ngir am addunaam wala ngir am ay xemmemteefam, ñàkk nangu li yàlla dogal képp koy waral. ne bu wóolu woon aaya jooji sunu borom subhanahu wa taala wax, xam ne mbiram ci loxol sunu borom subhanahu wa taala la nekk, xelam dina dal, dina nangu li ko yàlla jox, te dina wax ci xelam te it yow yàlla lii may wut nga xañ ma ko, wala lii ma bëgg te ma yëgoo ma ko, bu fekkee moom nga ma xañ it xéewale nga ma ay junni xéewal yoo xam ne mi ngi ci man maa ngi koy dund. Abu Hurayra te loolu moo koy yóbbee mu mën a sant sunu borom xéewali yàlla, te mooy dellu ci xéewal yi yàlla jot koo xéewale, fàtte li ñëwagut. Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen xool ñi ngeen tane te bañ di xool ñi nga xam ne ñoo leen tane, ndax di xool ñi nga tane dana tax nga mën a sant xéewali yàlla yi te bañ koo xeeb. borom bi wax na ci alxuraan ne léeg-léegi li ngay bañ daa gën ci yow sax, léeg-léegi li nga bëgg nag ba mu jaral la sax wan ginnaaw lislaam, wan ginnaaw ndigali yàlla yi ngir am ko, fekk na gënul sax ci yow. wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. bokk na ci liy waral xol bu naqari boobu ak njàqare bari ay bor rawatina bor boo xam ne danga tële lott ci fay ko. saa bu ko nit ki dalee nit ki ci njàqare lay dëkk. moo tax sallallahu alayhi wa sallam daana ci musul lu baree bari, ndax xeetu bor boobu tàqale na lu baree bari ci ay bokk, tàqale na lu baree bari ci ay xarit, ba ci sax ñoo xam ne liggéey dong lañ seqoon, koo xam ne yaag moom benn ngeen woon, bor boo mën dafay tàqale leen. sallallahu alayhi wa sallam daana ci muslu. sayyidatuna Aïcha nee na sallallahu alayhi wa sallam daana muslu lu baree bari ci bor bu të. nee na ba benn bi sax laaj nañu ko, yow tey li ngay muslu ci bor bari na lool. mu daal ne kat nit ki saa bu lebee dina fen, maanaam ngir ñu lebal ko dina wax lu dul dëgg, wala boog dina dégg te du ko def. dina ne bis sàngam dinaa la fay te fekk mënu ko, dina ne dinaa la fay bis sàngam te fekk mënu ko. kon saa bu nit kii leb, surtout leb lu mu yaakaaru te fay, dana ca fen, dana wute ab dikk. nga boole waale ca ci waral njàqare looli yi yàlla nattoo jaam ni ci ay tiis ak nattu ak problème yi am ci famille yi, ak léegi-léegi yàlla nattoo nit ki mu ñàkk ku ko jege, wala mu ñàkk alalam liggéey ba sori, sa war a ñëw jaar fa raafal lépp, mën naa waral nit ki dunde xol bu naqari loo xam ne dana yàgg ci moom loolu di ko topp. wala nit ki yàlla nattoo ko ak ñàkk wala ñàkkum xëy ak yu ni mel. waaye lu mu ci mën a doon, nit ki daa war a dellu ci njàngaleem lislaam ngir saafara naqaru xol woo yi ne ci moom ak xatu xol gi. dellu ci njàngaleem lislaam, topp ndigali borom yi subhanahu wa taala, tegu ci as-siraat al-mustaqim. loolu mooy lii dalal am xel. borom bi nee na ku topp njub gi tegu ci as-siraat al-mustaqim doo sànk doo te xeedi. fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa. waaye bokk na ca ya koy saafara di jëf lu baax, maanaam tegu ci njub gi tey jëf-jëf yu baax yi. ne yàlla waxoon na ci alquran ne it kuy jëf lu baax, moo xam ngay góor ba kuy muy jigéen, man yàlla dinaa la dundal dund gu teey, dund gu neex. man amila salihan min dakarin aw untha wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yacmaluun. bokk na ci lay dimbalee ci saafara naqaru xol woowi bari looy tudd yàlla. sunu borom nee na ci tudd yàlla la xol yi di dale. ala bi dikrillahi tatmainnu alqulub. waaye bokk na ci di dimbali koo julli ak muñ, di muñ bu fe li la yàlla nattoo ba tax mu jural la xol bu naqari nga muñ ko ngir yàlla subhanahu wa taala,
waaye ngay dimbali koo julli ndax borom bi ne woon na ne da leen dimbali koo muñ ak julli wastaayinu bis sabri was salah sallallahu alayhi wa sallam abu Xudayfa ibnul Yamaan nee na saa bu ko masaana njàqare dal ba tiis day dem julli ji wéeru ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaye bokk na ca it di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it dana wuññi njàqare bokk na ca la cay dimbale it ñàkk topp seytaane ak sa bànneex ndax yu baree bari yi tax nit ki wéyee xol bu naqari di ko dund mooy yàlla bokk na ca mooy yàlla yu bari te mooy yàlla yu bari seytaane moo cay woo nit ki daanaka ak bakkanam kon nay bañ a wuyu wooteeb seytaane boobu ndax saa boo xamee ne wuyu nga seytaane ci lim day woo ak lu mu neex ci jamono ya nga koy def bu jàllee njàqare lu lakk la lay jural ak gàcce gudul fay gudul jeex te seytaane moom du la wax dëgg daf lay taaralal mbir yi ba nga jàpp ne noonu la jox ko sax yeneen tur yu bokkut ak tur yi mu amee gis nga Sayyidina Aadama noonu la ko naxe woon daf ne ko woon garab yi ko yàllay tere ku ne xam ne ne garabu mooy yàlla la ndax dañ ko tere waaye daf ne ko sajaratul xuld la sajaratul mulk la sajaratul xuld la garab gii boo ci lekkee da ngay sax dàkk ci aljanna garabuk nguur la garabuk sax la kon da ko nax ba mu ca lekkee coono yam dudd ci gannaaw lépp ca la ko dundee seytaane daf naan la sàngara si ngay naan day dëgëral sa ruux daf lay may kàttan ak cawart fekk daf lay jural xol buy naqari képp ak xol bu xat ak dund gu naqari daf naan la rafle wi ak ñàkk sol lu jot gi modd la wala ñaawteef yi mbon gi wala kaana lu yëpp civilisation la maanaam ci jamono fa toll ku ko deful da ngaa tardé loolu seytaane moo koy gëmloo nit ki gëm le ne la njaaloo ak ubbiku la maanaam li fekk demoo defi ko rek njaalu woo rek ubbikoo goo maanaam féexagoo fekk na jamono ya nga ko defee nag ca la say naqar ak say coono di tàmbali nga boole waale ci yey dimbalee ci faj ko ñàkk a teg sa bopp loo mënut moo xam da ngay liggéey lu mu mën a doon tel def la nga man la nga mënul nga bàyyi ko ndax wolof yi daanañ wax ne def la nga man wax la nga man boo tëddee nelaw ñàkk a teg sa bopp loo mënut dana tax saa boo wéetee sa xol di naqari la ngay toggoo ciy jëf it nga di ko jëf ci seeni waxtu bañ a tegale ay jëf jël jëfi tay ak jëfi suba boole ko bëppoo jëf ci benn fan it dana tax nga jëlee ci xol bu naqare waaye tànn àndandoo yu baax yu rafet jikko di def leen àndaale ndax ñoom danañ di digal lu baax di la ko tere ba ca mujj mooy dig ñaan suñu borom mu wuññil la jàqare sallallahu alayhi wa sallam daana ko ñaan mas naa wax Abu Amaama saa boo bëggee yàlla wuññil la seen njàqare del wax allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min al-'ajzi wal buxl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayni wa qahri ar-rijal aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam kon del ñaan yàlla mu teggil la njàqareel xol li xatuk xol gi féexal sa xol allahumma ij'alna lil imani kamilin wa lil fara'idi mu'addin wa min ad-dunubi ta'ibin wa min al-halali marzuqin wa min al-harami ma'sumin wa fi ad-dunya muhtadin wa fi al-akhirati marhumin أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين بسم الله ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Alfayda Pro di ngeen di bës fii ñu sabone bi fiika ya Allah